li waral bis bi tey maanaam bari na waaye bi ci njëkk rek mu nekkoon kenn koo xam ne ci ñun la nekkoon mu tudd Mathurin Sagna nekkoon sunu trésorier général adjoint ki nga xam ni engagement yi mu def ko defoon ci poste bi ci sunuy réunion daf ci xalaatoon ne comme ñun sunu poste de santé bi ñu ngi koy cité fu nekk ñu ngi ñuy félicité fu nekk rafet na ñun CDS bi kat ñu xalaat si sunu personnel bi nan lañ leen félicité waaye ci jàppale boobu ak dooleel personnel bi ñu ne woon dañuy def arbre de Noël woo seen doom yi primé leen waaye ci kaw loolu yàlla def ni moom mi ko xalaatoon fekk ko fi comme gis-gisam la woon ñu ne woon nañ fexe à ce que gis-gis boobu ñu topp ko ba mu mat looloo waral tey jii bi mu fi nekkulee ñu ne dañuy continuer xalaat boobu ak gis-gisam boobu waaye nag mën nañ wax ni mën na am coono mën na am jafe-jafe parce que corona bi moo ngi fi waaye lépp lu ñu war a def rek pour mu am def nañ ko bu dee autorisation dem nañ ba ci préfet dem nañ ci police def nañ li ñu war a def képp ku ñëw ci fii aussi gis nga ni jéem nañ respecté tant bien que mal mooy li nga xam ne moom mooy mesure barrière yi kon donc Mathurin warul woon am xalaat ci CDS bi bëgg ko jëmmal nekkatu fi xalaat bi du wéy donc looloo waral tey jii ñu def li nga xam ne moom mooy arbre de Noël bi pour jagleel ko remercier ko ci turam mais jagleel ko képp ku nekk personnel ci santé ci poste de santé bi ñu gis sa liggéey jëmmal ko pour bégloo la ñu woo sa doom jox la cadeau. Merci côté Papa Noël. ñu rafetlu poste bi poste boo xam ne am na maternité ci biir activité yi fay def yëpp mooy activité yi poste yëpp di def am nañ maternité buy pour accouchement am nañ consultation gynéco am nañ planning am nañ vaccination am nañ lépp donc lépp loo xam ne poste de santé da koy def rek ñun dañ koy def léegi loo taxoon CDS bi ñu àndal ñu xalaat ne dañuy ànd ak le personnel bi ak acteurs communautaires yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey guddi ak bëccëg ci bénévolat ñu ne nañ est-ce que duñu xool benn manière boo xam ne fin d'année la comme poste de santé bi yàlla dimbali ñu ba suñu indicateur yëpp atteindre nañ ko ñu essayer def benn genre lii lañ mën a defal bégal seen doom bégal personnel bu war neen leen poste bi mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm ci liggéey bi ñuy def guddi ak bëccëg lii rek lañ mënoon def pour jéem leen sargal manière de delloo leen ci liggéey bi biñ doon def yëpp parce que année bi année bu metti la boo xam ne feebar bi nekk na fi sonal na structure yi nit ñi ñëwatuñu ñun ñu ngi fi guddeeg bëccëg di liggéey di def lu nekk kon defe naa ne lii occasion la boo xam daf ñuy mettre ñu terminer année bi di ñaan rek ne feebar bi yàlla dimbali ñu mu jóge fi di wax nit ñi rek nañ ci gën a góorgóorlu parce que feebar baa ngi fi nañ respecté geste barrière di leen di wax lépp leen personnel de santé bi li ñu leen di wax nañ fexe ba ñu tënku ak loolu parce que tam liñ fi gis ci deuxième vague bi commencé defe naa ne war na tiital ku ne kon nag ñu ngi soññ ñëpp nañ gën a góorgóorlu xam ne Sénégal attanul lii dëkk la boo xam ne attanu ko donc nañ essayé ñu xool nan la ñuy def ba feebar bi génn fi te ñun rek ñoo ci mën a jàpp.